ñoo ngi fi nga xam ni moom mooy commune Thiaroye-sur-Mer yaakaar naa ne gis ngeen ci internet bi démb ba tey li nga xam ne mooy distribution yi ñu leen jox ñu ne ci aide alimentaire yi concernant coronavirus ci loolu la jóge mais ñun d'après suñuy recherche gis nañ ni que am na ay sociétés yoo xam ne yu ci mel ni LCS ak benn structure allemande bu tudd GFA Consulting boo xam ni ñëw na indi na ay dons pour ñi nga xam ni ñoom ñooy commune Thiaroye-sur-Mer bi ñoom nag li ñu recevoir lu waral kaas bi mooy nee neen 2 kilos 500 ceeb nañ recevoir 250 maanaam ci saabu benn saabu 250 ak tomate boo xam ne boo ko doon peese si boutique ba nee neen 175 maanaam tomate bi dañ ko dajji ba pare peese ko am na ñeneen ñoo xam ne nee neen ñoom jotuñu sa recevoir loolu ceeb la recevoir ak li nga xam ne mooy ñaari saabu diwlin bi nag nee neen dañ koy dégg rek ñoom gisuñu ko société yooyu nag jox nañ leen diwlin jox nañ leen ceeb jox nañ leen tomate jox nañ leen denrée yëpp. bien sama gars yi gis nga njaga de lii la indi lii man de mënoon nag kaa jéggal ba ma ñëwee de lii la ma jox lii nga xam ne soo li may sóor reer sax mu lii ko ëpp lii de la ma jox ceeb bii ak saab bi nee na may raxas saab bi. ko jëlaat dëkk ko jëlaat yeewoo dama ne ñu ma naxari parce que boo demee caare ak ñu jox leen saaku ceeb boo demee caare ak ñu jox leen saaku ceeb ñun nga ñëw fii ñu ñuy jox ay 2 kilos ceeb. c'est une injuste mais c'est caare yi population mën nañ la ko saaku ceeb. waa léegi lu tax ngeen def sélection déedéet lu tax ngeen def sélection lu tax caare yi yëpp amuñu 2 kilos ceeb. caare lu tax ñëpp amuñu 2 kilos ceeb ñu am ay saaku ceeb nag. dama lay wax ban maanaam ban différence nga may wax wala ban problème. expliqué ma. léegi li ñu war a leeral mooy ndax loolu ñu recevoir dafa jóge ci li nga xam ni ndax loolu ñu recevoir dafa jóge ci li nga xam ni moom la leen société yi jox wala dafa jóge ci aide alimentaire bi nga xam ni mairie moom la leen war a jox loolu yëpp nañ si indi ay leeral gannaaw bi ñu jëlee ñi nga xam ni ñoom ñooy ñi dëkk fii Thiaroye-sur-Mer te recevoir loolu bëgg nañ dem jël ñi nga xam ni ñooy mairie bi LCS aussi parce que gis nañ ni moom doomam rëy na trop bëgg nañ fa dem jël ko xool lan lay wax ci li nga xam ni moom mooy problème bi am Thiaroye-sur-Mer concernant les dons reçus. man maa ngi tudd Dieynaba Sy. foo dëkk. maa ngi dëkk Thiaroye-sur-Mer. d'accord gis nañ ay dons yoo xam ne ñu ne mairie bi ñoo leen ko jox. effectivement. am nga ci. amoon naa ci mais dama ko delloo. lan nga amoon luñ la indil. indil nañ ma ñaari kilo ceeb ak liibar indil ma benn saabu buy jar 250 indil ma tamaate boo xam ne dañ ko natt ci mbuus maanaam soo ko doon jënd ci bitig bi dañ la koy jaayee 1 moom lañ ma indil. waaw biñ ma ko indilee daf ma fekk maa ngi sama néeg tëdd bi ñu indee papier bi dañ ko jox sama belle-sœur biñ ko joxee sama belle-sœur mu woo ma wax ma ko ma ne ko jox ko sama petit frère bi mu dem jëli ko bi ko sama petit frère bi jëli jee ba ñëw ma woowaat sama belle-sœur bi ne ko lan lañ la jox mu ne ma non duma la ko nettali ñëwal nga xoolal ko sa bopp bi ma jógee ma def directement ci waañ bi bi ma demee mu yëkkati mbuus njox ma dafa yëkkati mbuus bi njox ma ubbi ko rek sama sidit yi jóg ma révolté wu si laa génnee ci biti commencé yuuxu ne leen lii humiliation mënu ko weesu te effectivement humiliation la parce que bu ñu ne dañuy jàppale askanu Thiaroye ñu ne corona bi moo tax ñuy jàppale askanu Thiaroye foog naa en tant que maire balaa benn société yi jóg balaa mairie ville jóg di ñu jàppale moom moo ñu war a njëkk a jàppale parce que foog naa ko def 21 ans maire war nga mën a apporter dara sa commune mais gis ñu dara lu ñu maire apporter bi nga mu ngi tudd Ndiaga Niang bi nga xamee ne mairie ville don yooyu génn na ko liir naa ko liñ ko jox exact mais mënatuma jàpp saako ceeb yi parce que bëgguma wax lu ma wóor mais xalaat naa ne 300 saako ceeb la diwliñ bi tamit mënuma la wax exact parce que fàtte naa ko mais bu dee eau de javel bi 50 cartons la détergent bi 50 cartons saabu 50 cartons yi sew sewaan yooyu yëpp bu nekk 50 cartons lañ ko jox mais man li ma mënul concevoir en tant que maire yow nan la mairie ville yëkkatee loolu jox la ko yow nga gérer sa commune pour lan yow mënoo génne ci sa xaalis nga dolli ci wala budget bi nga xam ne dañ koy voté di ci dugal cas social nga war a mën a génne ci loolu nga dolli ci nga jàppale sa askan loolu moo waral ma jël liñ ma joxoon ma dem delloo ko parce que loolu sarax la te ñun yelloowuñu sarax kon duñu ko jël. suñu kër 2 kilos ceeb moo fa ñëw ak ñaari saabu liibar comme ni ko mag ñi di waxee quoi
bi ñu fay ñëw avant muy ñëw y avait un jeune mooy ñëw indi benn bout de papier bind ci sama tur papa ma ne ko ça c'est quoi mu ne ma dañuy distribuer ceeb bi ci jàkka ji ma ne waaw ma dem jox ko paa bi yónni sama grand frère ne ko dama nga récupérer ko parce que man je pensais que ne bon c'est quelque chose loo xam ne boo ko gisee di nga ne lii kat dina jariñ nit mais à notre grande surprise bi affaire bi ñëwee ñu def ko ci benn bool boo xam ne boo ko joxoon ay xale yu njogandal sax dañ koy xeeb def si teg ñaari saabu liibar ci kaw ma ne lii la mu ne ma lii lañ joxee ma ne non lii du dugg ci kër gi sa papa wax ma ne ko non lii du dugg ci kër gi parce que ñun xiifuñu man je suis fonctionnaire suñuy kër suñu ravitaillement day wàcc tous les mois donc du ma jël lii quand gis mel ne damay yelwaan wala may tàllal loxo du ma ko jël bi ma ko jëlee bi ñu ko indee bi ma ko récupéré am na représentant maire bu dëkk ci koñ bi suñuy kër ñaari kër yi ñoo jàkkaarloo jabaram laa ko sarax wallaay lazim damaa dem ba këram ma jox ko jabaram wan ko ne ko ñun soxla wuñu dimbal bu dee moom dafa soxla ni nga wala mu yelwaan na ko jël mais ñun duñu ko jël c'est comme ça que ça s'est passé et beaucoup de personnes ci fii aussi noonu la fa demee du man kase mën naa citer ay kër yu bëri yoo xam ne tey ji jël nañ ko ay ñaari saaku ñaari liibaru ceeb lañ leen jox ak benn ñenn ñi benn butéel madaar lañ am ñenn ñi benn saabu am na ñoo xam ne sax amuñu loolu am na ñoo xam ne sax loolu am jëru gisuñu ko diwlin bi ñuy wax nag dama koy dégg rek mais man gisuma kenn ku ñu jox diwlin waaw. amul kenn ku recevoir diwlin. gisuma kenn ku ñu taxaw mu yor diwlin gisuma ko. est-ce que wax nañ leen fi denrée yooyu jógee parce que ci suñuy recherche xam nañ ni que am na ay sociétés yu nekk fii bu si demee ni LCS wala ay kii yoo xam ni ñëw nañ joxe foofu ay dons est-ce que yooyu du yooyu nañ leen jox wala yu mairie nañ leen jox. effectivement yooyu jotoon nañ ci am ay renseignements parce que yooyu lañ njëkk a séddale avant ñuy séddale lii. yooyu lañ njëkk a séddale ndax yooyu bi ñu ko séddalee man am naa koo xam ne woo na nga xam ne mu ngi nekk ci maire bi mu ko woowee ne ko ah man de dégg naa ne joxe nañu ay denrées alimentaires waaw mais denrées alimentaires yooyu nan la demee mu ne ko effectivement joxe nañ denrées alimentaires mais sociétés yi ñooñu ko joxoon dimbalee ñu ko mais sociétés yi dañu préciser nañ ko jox waa biir Thiaroye muy waa cotonnier du Cap-Vert foofu rek la yem kooku ne ko ah bon mu ne ko waa mais xam naa ne seen yos dina ñëw kooku nga xam ne moom la ñu woowoon mu jox ñu renseignement yooyu démb woowaat nañ ko bi ñu ko woowee ne ko yow nan ngeen mën a jëlee lii nga xam ne 2 kilo ceeb ak liibar di ko jox askan mu ne non tiisee xam nga mairie ville moo yëkkati loolu dimbalee ko Thiaroye mais mairie ville bi mu ko dimbalee Thiaroye comme que noonu la ñu ko joxee te motul ñu joxee ko noonu askan bi en tant que maire en tant que allié maire war na xalaat loo xam ne mairie ville moo ko dimbalee commune lu toll ne maire nga yëkkati ko noonu di ko jox sa askan bu fekkee société yooyu dimbali nañ commune bi ñu jox ko buñ ko préciser ne kon joxal ñu ko gox tel moom en tant que maire war na bañ parce que moom moo jaboote ñëpp. maanaam yéen gisoo leen loo ñëw ñu jox leen loo xam gisuñu ci dara. parce que am na ay vidéo yu ñu gis yoo xam ne dañu ne société câble du Sénégal. moom moo jël ay dons yu bëri ay saabu ceeb ak yëpp. yoo xam naa na feeñ ci image yi. jébbal ko waa Thiaroye-sur-Mer. ak benn structure allemande tudd GFA Consulting xaw ma ndax fii xam ngeen ko. loolu yow yaa ñu ko informé que ne ceeb bu mel bu toll noonu. loolu dugg na Thiaroye-sur-Mer ndimbal boobu dugg na Thiaroye-sur-Mer yow mi dëkkul Thiaroye-sur-Mer yow yaa ñu ko informé ñun waa Touba Thiaroye yow yaa ñu informé loolu. société yooyu awma ci information bu leer mais am naa ci loo xam ne un représentant du maire mën naa ne il fait partie des adjoints du maire fii la dëkkoon seen kër yi fii tout près je vais pas citer son nom mais moom moo def publication bi sur Facebook wane ko ni comme quoi que ni c'est des sociétés de la place qui l'ont donné à la mairie de Thiaroye pour ñu distribuer ko à la population de Thiaroye. mais li gën a yéeme mooy li ñu publié ne moom la ñuy distribuer ak ñun li ñu gis c'est diamétralement opposé quoi parce que yaakaar naa Thiaroye kase commune bi maire bi budget bu ko génne woon tey ji kër gu ne war na mën am benn saako ceeb mais tey li ñu gis ñun comme kuy gis ay taalibe di leen sarax daal lañu gis ñun suñu maire daal loolu la ñuy jàppe ñun surtout nag ñun population de quartier lay jiite ñun nous sommes complètement marginalisés. mais est-ce que am na ñoo xam ne jël nañ ndimbal bi 2 kilos ceeb bi wala yéen ñëpp da ngeen récolté delloo. non du ñëpp ñoo ko delloo am na ñoo xam ne jël nañ la leen tax a jël kersa ñu bëri comprendre ñu ceeb bi parce que dafa amoon ñu commencé di jaxase xelu askan bi di leen wax ne maire moo ko génne ci propre moyen dimbali leen ko ñoo xam ne tey ay alliés maire lañu ñoom ñoo doon wax loolu. comme que nag dafa am ñoo xam ne dañu xalaat ne maire moo génnee loolu ci xaalisam pour dimbali leen comme que ndimbal la rek nañ ko jël am ñoo xam ne jël nañ ko mais contre cœur lañ ko jëlee parce que ñoom pour ñoom
kersa la ci ñoom ñu jëlaat ceeb boobu solaat seen dàll dem di ko delloo loolu moo tax ñu téye ko mais ñi nga xam ne nag amuñu kersa dem delloo loolu ñoom ñoo jël ceeb boobu ak saabu bi ñu leen jox ak kii bi dem delloo ji. d'accord tey la mardi loolu kañ ngeen ko recevoir. bërki démb dimanche. dimanche ngeen recevoir. dimanche lañ ko recevoir. mën nga ñu préciser nga ne lan leen indil. waaw mu ngi ñu indil 2 kilo ceeb ak liibar moom lañ ñu jox ñu benn saabu buy jar 250 jox ñu tamaate boo xam ne boo ko peesee dafay nekk xaaju gën waa liibar ci bitig bi mu nekk 1 ak 5 moom lañ ñu jox. joxuñu leen diwlin. joxuñu ñu diwlin joxuñu ñu eau de javel joxuñu ñu saabu joxuñu ñu détergent gisuñu dara loolu daal lañ ñu jox. bon corbillard bi xam nga LCS seeni doom bi ñu ngi koy indi le 10 avril le vendredi 10 avril 2020 les dates sont très importantes il faut que ñu ciy préciser le 10 avril 2020 tombeeg vendredi ci la LCS joxe ay aide pour commune bi am déet mais le 11 le samedi 11 dimanche 12 man fii laa toog sama kër gis ngeen fi ngeen jaar ngeen ma fekk sama kër donc voie bi ngeen jaar mooy voie de contournement bi bu tali bi bouclé bu amee embouteillage oto yi bu ñuy dévier fii la ñuy jaar mais man dama toog fii di gis ambulance bi ak corbillard bi di baagante di def navette entre la mairie et l'intérieur du village ma gis que sama xel tey ci nag ma bind ci Facebook daal na Thiaroye-sur-Mer l'ambulance et le corbillard de la commune qui font des navettes non gisuma da nga may déglu soxna si parce que gisuma nag ceeb mais gis naa ambulance bi di baagante mais dama ne l'ambulance et le corbillard qui font la navette entre la mairie et l'intérieur du village ci suuf ci poste boobu ma def ci suuf ma ne li de tey na sama xel bu ma nee tey na sama xel nag nit ñi commencé nag mais li teewoon sama xel moo ci am effectivement loolu la comme wax naa loolu commentaire yi di daw nag le maire en personne il fait partie de mes contacts Facebook bloqué wu ma man duma ko mas a bloqué parce que man li may wax ragalu ma ko dama koy def ay live fi laay toog di ko def Facebook ñëpp di ma dégg parce que nag je n'ai pas de problème avec le maire jàmm lañu ci mbokk la ci man frère la sax si man laa lay wax ku ñëwoon di ko song léegi pour dal ci kaw maa yow den jàppante pour mu leer mais na dëkk bi lan dul nangu ak koo doon nga koy saaxee parce que don yi sama doom ji juddu barke démb ci la bokk aide yi sama doom ji juddu barke démb ñu may ko dëkk bi maire bi ëppalewu ko ci benn yoon xaal dara la ko ci ëppalewul donc corbillard bi ma waxee loolu commentaire yi commencé par Facebook ñëpp di commencé di wax nag comme sama njort googu ma wax ku nekk commencé nag di ñaaw njort moom ci boppam après accepté na le maire que ne effectivement da doon jël don yi comme maire ba dafa xat di ko déplacer côté maison de la femme mi ngi fële poste moo tax ñu jël ambulance bi ak corbillard bi di ko ci def di ko déplacer pour mën ko denc foofu dama ne ba àdduna sosoo ba léegi fan ngeen gisee corbillard ak ambulance mu yëpp des denrées alimentaires mais c'est ce qu'on dénonce mais nag nit bu delloo njub bu feeñee utu lay c'est ça donc prétexte boobu la indi ne da ko kii caaro ñàkkuli camion yu yëpp ceeb bi yóbbu ko ñàkkuli charrette mais donc que ambulance boobu ak kii bi camouflage lay doon nit ñi duñ xam li xew mais du moment que nit ñi wax nañ ko ne ba nit ñi commencé ñaaw njot bon ñoom wax nañ ci parce que suñu quartier am nañ conseil de quartier demoon nañ fa bi ñu fa demee moom wax na loolu ñëpp dégg ko mais bu fekkee nag journaliste moo taxaw tàllal le micro mais da nga koy miin. waaw dégg naa polémique bi rek waaye pour man amul solo xam nga li am solo rek mooy li nga xam ne mooy dëgg gi yàlla bëgg loolu moo am solo leneen lu nga xam ne waaye def na ko wala nga wax ko amul solo ci kanamu dëggu yàlla gi nag mooy lii ma lay wax nii mooy ceeb bi nga xamee ne moom la ñu séddale fii ci Caaroy Géej da di ceeb bi nga xamee ne bi feebar bi am ñu gën ko xam ci mbas mu tudd coronavirus amee dañoo jóg ci suñu tànk def li ñu am ñu jël ko teg ci taabal ji mairie bi génn lu tolloog 5 millions de francs ndax loolu lañ am ma génn 1 million bu nga xam ne xaalis la ma téye ko 5 millions yi nga xam ne mairie bi génne na ko
ma dem jënd ci li nga xam ne mooy eau de javel jënd ci saabu jënd ci gel jënd ci lave-mains yu mel noonu rek muy produit désinfectant yooyu bi ñu ko tegee ñu ne nañu fexe ba boole ci société yu nga xamee ne dañoo nekk ci Caaroy Géej ndax société yi dañoo nekk fii ci Caaroy waaye lu bari lu ëpp ci njëriñu société Caaroy amu ko ndax li nga xam ne moom la société di fay ñu koy tudde patente tey jii ñu tuddee ko ci diggante bi li ñuy wax contribution globale unique mu jóge fa tudde li ñuy wax contribution économique locale muy CEL loolu dañoo jël xaalis boobu nga xamee ne société yaa ngi Thiaroye-sur-Mer waaye buñ ko dajalee duñ ko fay Thiaroye-sur-Mer ville de Pikine lañ koy fay laneen li ci des mu tudde CELVA dañu koy booleeg yeneen taxes yi nga xam ne ñooy taxe bu TVA séddale ko lu tolloog 557 communes 557 communes mooy juróomi téeméer ak juróom fukk ak juróom ñaari communes yu Sénégal lañ koy séddale kon Caaroy Géej amu ci dara moo communes yee ci tolloo la nga xam moo ko war a moomal boppam sax ñu jël ko jox ko lépp ville de Pikine comme ni ñu def ci Sénégal yépp léegi nag bu ñu demee ba yu mel ni am damay dox ak sama tànk bind sama lettre société yi nga xam ne ñoom ñoo fi ne wax leen problème yi fi am su ma paree ma dox ak sama tànk sensibiliser leen ba ñenn ñi ma ci mën a dimbali ma ci moo tax lii nga xam ne mooy ceeb la moo ceeb rek ngay dégg waaye ànd naag saabu ànd naag eau de javel ànd naag diwlin ànd na ak tamaate ceeb bi rek ngay dégg nag ci wax ji moo lay wan ne dëgg gi nekkul foofu fii nag li ñu la fi wax dëgg rek la bi ñu demee di ko lijjanti société bi nga xam ne moo ñu gën a jege muy LCS tudde les câbleries du Sénégal moom moo ñu jëkk a uyu si tontu ñu ne dañuy ñëw fii ci mairie bi pour waxtaan ak man bi ñu fi ñëwee waxtaan ak man ci biir waxtaan wi ba laaj ma problème yi ni mu demee ak ni ñu yaakaare ne mën nañ noo dimbalee ma ne leen daal wax expliquer leen ne leen daal ñu ngi leen di xaar ci loolu bi ñuy jóge fii ñu ne dinañ ñu dimbali ci lu tolloog 20 millions ci denrée de première nécessité muy ceeb ak diwlin ak comme yi ma waxoon léegi nii ba ñoom ñu def ko ci ay camion ñaari fan xaw ma ñetti fan yu ci tegu indi ko fii biñ koy indi booba déjà defaroon naa benn comité communal de ciblage comité communal de ciblage boobu da di comité boo xam ne daanaka état bi dafa waxoon ñu defar comité bu mel noonu pour les vivres de l'état pour aide yi état bi indi xaaruma aide yi état bi indi comité boobu ba ma ko defaree tëral ko fii oote fi imam yi nekk fi oote fi délégué de quartier nekk fi oote ASC yi nekk fi présidente groupe des femmes nekk fi yeneen kuréel yi nga xam ne ñooyu ngànk xale yi ci biir dëkk bi oo nekk ci ma oo leen dajale leen ak ñoom fii ñu taxawal comité boobu am naa commission sociale ci mairie bi bu nga xam ne bu dee yëfi mairie bi rek la moom mooy séddale waaye dama jël commission boobu boole ci élément commission bi ci comité communal de ciblage boobu léegi bi ñu defee comité communal de ciblage boobu ca laa jëkk la ma wax ne mairie bi la ma amoon te ñu jëndoon ko ci ay produits muy 5 millions ak li ñu SAR joxoon muy tourné ci lu tolloog 2 millions ak li ñu waa GFA joxoon am na ñu tudde GFA joxoon ñu muy 7 millions loola bañ ko dajalee ñoom lañ ko jox ñoom ñoo ko séddale ñu jël produit yi topp géej gi topp marché yi topp quai de pêche bi dégg nga am lu ñu yónnee délégué de quartier ñu séddale ko loolu produit désinfectant la ceeb bi nag bi mu ñëwee tam ci loxo comité communal de ciblage boobu laa ko tegaat moom ñoom itam ñu toog xool li mu toll ci saakuy ceeb xool lu mu toll ci eau de javel lu mu toll ci li nga xam ne mooy diwlin lu mu toll ci eau de javel ak lu mu toll ci tamaate ñu diviser ko maanaam tëral ko ci lim bi nga xam ne moom la quartier yi nekk fii ci Caaroy Géej quartier bu ci nekk ñu génne la nga xam ne am nga ko loolu état yi ñu ngi fii këyit yu ñu ngi fii quartier yi ñëw ñu jox leen ay fan yu nga xam dañoo wax ak délégué de quartier yi ñu ñëw jël si ko samedi bii passé lañ ko séddale quartier bu nekk yóbbu fa maire joxewul ay benn ceeb benn kilo ñaari kilo man ay saakuy ceeb laa joxe saakuy ceeb buñ ko wàññee ci délégué de quartier bu nekk joxe naa lu tolloog 17 sacs et demi. ñaata quartier nga am. mën nañu wax ne 40 quartiers lañ fi am 40 quartiers lañ ko jox boo diviser 40 quartiers ak nombre de sacs loolu nga ciy gis. d'accord mais xamoo au total ñaata ménage nga am jotoo leen def. non pour ménage yi beneen affaire dafa am lu ñuy wax unité statistique nit da koy maîtriser parce que bëgguma dugg sax ci domaine scientifique yi trop dafa am lu ñuy wax l'unité statistique lu nga xam ne dañ koy am en matière de population
te fii unité statistique bi ñuy liggéeyee fii ci Thiaroye yi c'est 80 maisons par quartier parce que en général foofu la moyenne bi nekk parce que boo jëlee 80 am na quartier yu nga xam ne 70 la maison am na quartier yoo xam ne peut-être 50 la un peu moins foofu lay toll mais la moyenne c'est 80 bu ma la waxee 80 am na quartier yu nga xam ne tam mat na 90 maisons am na yu mat 100 am na yu mat 120 foofu la toll donc la moyenne c'est 80 su ñu demee sur la moyenne de 80 avec les 17 sacs comme ceeb bi moom ma leen andi 17 sacs et demi su fekkee ne diviser nañ ko sur 80 maisons boo leen demee ngeen diviser nombre ki sac bi maanaam saaku 50 kilos parce que dañ lay jox 14 sacs yu 50 kilos ak 5 yu nga xamee ne yu 25 kilos la boo ko calculer da lay jox 17 sacs et demi yu 50 kilos loolu la lay jox boo ko diviser par 80 quartier bu nekk xam nga lu muy am dina am à peine lu tolloog 10 11 kilos loolu lay am kilo par ménage 80 laa la wax sur les 80 kilos ci ceeb bi dégg nga su fekkee ne 80 maisons la su fekkee ne dem na ba la nga xam ne mooy moyenne ba gën a so bu ñu la waxee loolu moyenne bi la 80 la mais su fekkee ne en deçà de la moyenne la maanaam ci suuf moyenne bi ay 50 maisons fa nekk wala 60 wala 70 dinañ am ay 13 kilos wala 14 kilos boo paree ngeen def la li nga xam ne mooy le calcul su ñu demee ci 120 di nga dem ba am lu nga xam ne dina toll ay 9 wala 8 kilos foofu ngay am léegi moo tax quartier yi bi ñu leen di joxee délégué de quartier yu bari boo leen owoon fay tey jii li ñu lay wax mooy ñun 9 kilos lañ joxe ñii 10 kilos la ñu joxe ñii lee la ay 8 lu mu dee doo dégg ku nga xam ne 5 la wala ay lim bu tuuti ngay dégg ku nga xam ne 5 kilos amul fenn fu ñu joxe ay 2 kilos 3 kilos maire bi joxewul kilos yi man ay saaku laa joxe délégué de quartier yi ñoo joxe te délégué de quartier yi loolu lañ ñu assuré. vidéo yi ça c'est des vidéos suspectes nga xam ne dañuy filmer sax duñu la woon bopp nit. vidéo yi lan moo la wax ne nit ki ci biir vidéo jotul 10 kilos dem indi ci benn siwo lu nga xamee ne mën na 1 kilo 2 kilos ne moom la am jéem ko xool nu mu ko jaarale pour yàq deru maire bi wala yàq ñi nga xam ne ñoo séddale dara amul lu nga xam moo la ci wax mais dama la wax li nga xam ne moo am dama la wax ay base scientifique unité statistique laa la wax la sur la base de cette unité statistique si la ñu joxe jëli foofu 17 yooyu ma la wax joxe ko ci biir dëkk ba ka séddale 1 sac 2 sac 1 kilo 2 kilos xaw ma ko xamaale wu ma ko du lu nga xam ne man may jël responsabilité boobu moom laa lay expliquer man tey su ma ko amoon ëllëg tey jii te bu amaatoon ñaanuñu yàlla mu am feebar wala su amoon occasion sa heureuse ba nga xam ne lu baax la ñu joxaat ma ceeb ci unité statistique yooyu ci lay liggéeyawaate parce que liggéey da nga koy liggéey sur la base scientifique la nga xam ne nekk na ci xelu doomu aadama wala li nga xam ne moo nekk ci xelu yàqu doomu aadama ba mu def loolu ba mu jaral mu koy def vidéo man mii du man maa ko def vidéo wala sama maire lañ ko defaree wala fu ñu ko def loolu man jëluma boobu responsable. man waxuma sa comité boobu xam nga da nga dégluwul rek moo tax lu bari doo ko comprendre parce que dégluwoo sa question dama la waxal ne dañu defal benn comité de ciblage communal. comité de ciblage communal boobu moo fi représenté maire ak pouvoir am yëpp mooy jël séddale buy séddale mu ngi joxe sur la base des unités statistiques lu toll ak 17 sacs et demi sur la base de 80 concessions nee naa la du ñu am ku amul ku war a am 5 kilos boo ñañu koy jox nag ca biir quartier ya quartier ba dafa am délégué de quartier ak ñi nga xam ne ñoom ñooy conseil de quartier yëpp yor nañ seen i këyit fii ñi ci nekk ak seen numéro téléphone ñooñu ñooy toog ñoom séddale gis nga question yi nga may posé yu ci bare conseil de quartier nga ko waroon posé wala délégué de quartier ñoom ñëkk a séddale man dama laa wax ne la ñun non dama ne la gis nga déggoo li ma la wax xam nga waxuma la amul dama ne la su amee su amul man mii ne la nit mën naa am 5 kilos wala 10 kilos indi 2 kilos nit sax mën naa am 2 kilos yoo nga xam ne sax mën nañ ko jox ca quartier ba mais dama lay wax ne responsabilité boobu bu ko teg maire bi jox ko ña nga xam ne ñoom ñoo ko séddale ca quartier ba maire bi ñoom nañu nekk victime noonu la maire bi nekk victime sax ci lu mel noonu par rapport ak séddale bu mel noonu parce que dañ leen a jox leen base unité statistique bu ñu war a liggéeyee suñu liggéeyiwul ci noonu defe naa ne dañu yàqal maire bi yàqal population bi yàqal ñi nga xam ne ñoom ñoo ko séq loolu nag ngay wax nag mel ni da nga ko bëgg imputer maire te maire fekkewu ko yëgu ko bañ naa ko ba auteur sax laa jël ci maire bi ba joxe une commission bu nga xam ne moo séddale commission boobu moo joxe les 17 sacs et demi. d'accord léegi maire génne na diwlin parce que ñoom nee nañ gisuñu diwlin ci séddale diwlin bi tamit génne na. génne nañu diwlin joxe nañ ko aussi tam te délégué de quartier ya génne nañ saabu. bi gën a neex génn nañ saabu benn yoon nga xam ko joxe nañ ko ca délégué de quartier yi génn nañ eau de javel joxe nañ ko ca délégué de quartier génn nañ li nga xam ne itam mooy tamaate joxe nañ ko ci délégué de quartier soo bëggee loolu lépp
commission bi nga xam ne moom moo ko def nga rencontré leen léegi dinañ la génnal état yi fi ñu ko bindee ak délégué de quartier bu nekk bi nga ko jëlee fi nga signé ak def sa cachet mu ngi fi xanaa loolu nag loolu lu ko gën a leer amul. phase de sensibilisation ba ñu paree phase de collecte bi ci la ñu bind société yi fi nekk yépp pour ñu jox ñu li ñuy jox ci lañ nu LCS joxe don bii ngay wax yëg si naa fa nga bëgg a ma wax fa. don boobu bi mu toll na ci 20 millions ci produit yooyu don boobu la ñu fi joxe ci ceeb bii nga xam ne moom ngay wax ceeb bii nga xam ne moom ngay wax ci délégué de quartier ceeb bii nga xam ne moo la jaaxal ba nga ñëw fii moom lañ ciy wax foofu lañ toll réponse baa ngoogu. d'accord maanaam bu état bi ñëwagul jotaguñu dara ci état bi moo tax commission bi nga xamee ne mooy comité de ciblage communal bi fi ne moom nga gis ci suuf ñu ngi toog di xaar parce que bëgguñu sax benn camion di fi ñëw te du leen fi fekk. dama ne woon nu ñu jéem a xool ñi nga xam ñoo gën a ndóol wala ñi nga xam ne ñoo fi gën a nekk ñu nga xam ne seen loxo jotul gannaaw jotul seen gannaaw ñu jox leen ko. waaye wax naa la comité de ciblage la comité de ciblage bi ñu leen di oo dañuy oo délégué de quartier yëpp oo ñi nga xam ne itam ñooy ASC yi ñooñu dañuy désigner ñu leen fi nekkal ci biir waxtaan yi la ñu ne dafa jafe nga ne kii dafa ndóol keneen ki ndóolul keneen koo jox mën na ko gis na neen ba ñoom ñu d'accord ci mujj bi nekkoon nañ ko séddale jox ko quartier yëpp séddale ko loolu moo ko def lu mel noonu man nag sama voix laa ci yor en tant que maire bu doon man looloo ma gënal waaye bu ñu nee ba ma teg comité c'est parce que dama leen a wóolu c'est parce que dama leen di déglu c'est parce que dama leen di jox pouvoir moo tax it ñu def ko noonu ma ànd ci loolu ñu def looloo tax moo nekk ak yow